asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalalaat ci seeni xibaaru météo li ci gën a fës nag doon tekkaaral goo xam ne ñu ngi koy tàmbali di nemmeeku ci fan yi weesu ci gox yu bëri ci réew mi loolu nag moo nar a wéy ci ñaari fan yii di ñëw tàmbale ko ci guddi tey gi la waaye tamit ëllëg nag tamit foofee dinañ fa seetlu tàngaay gu tar ci yenn gox yi rawatina boori bëj gànnaar ak penku mbokk yi nag ñu jàll ci xibaar bi nga xam ne ñu ngi leen ko bëggoon a jàllale mu jëm ci wàllu FIT ñu koy woowee front intertropical muy séddale nag fi mu ne nii dëkk bi ci ñaari wàll wi nga xam ne nag moo jëmee ci bëj Saalum ak boori Fatick ak Kaolack foofee mën nañ ne nawet bi xaw na faa des waaye li jëm ci boori bëj gànnaar nag rawatina boori Ndar jàpp diggu réew mi jëm boori Ndakaaru foofee armatan bi mi ngi fay tàmbalee ñëw muy wane que ni nawet ba mi ngi fay jeexandi fit bii nag dana yéegaat tuuti rek ci diggante ajjuma ak gaaw waaye bu loolu weesoo dana wéy di wàcc jëm nag ba boori Guinée misaal ni nawet gi daanaka jeex na tàq ci booru Sénégal donc ci ay fan yu néew rek incha allah dinañ ci jëm bu ñu wéy nag ci yeneen xibaar jëm ci wàllu image satellite ñu gis que ni asamaan si dana xaw a am tuuti niir ci guddik tey gi le waaye bu ñu demee ba ëllëg ci diggu bëccëg gi asamaan si dana tàmbalee leer loolu leeraay boobu nag mooy wane que ni jant bi moo fi gën a fës ñu tàmbalee prévision yi ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba gis que ni tekkaaral la ñuy nemmeeku comme ni ñu ko waxee ci tàmbali information yi le gis que ni asamaan si dana am tuuti niir yu fiy doxantu dañ seetlu nag péex ci boori penku réew mi foofee température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak benn jëm ba ñaar fukki degré ak ñaar ci penku réew mi waaye li jëm ci boori sow foofee température dana fa xaw a yéeg ba tax na dinañ seetlu foofu ñaar fukki degré ak ñeent ba ñaar fukki degré ak juróom benn rawatina boori Ndakaaru foofee ak boori Podor foofu ñu ngi fay séntu ñaar fukki degré ak juróom benn bu njàllee ba ëllëg tekkaaral bi mooy wëy ba léegi jant bi moo fi gën a fës nag dolli ci ngelaw penku bi nga xam ne mooy harmattan dina wëy di dugg ci biir dëkk bi ba tax na température yi dana kawe lool fanweeri degré ak juróom-ñett ba juróom-ñeent dañuy seetlu ci diggante Fatick jàpp boori Louga ak boori Podor ak Matam ñeent fukki degré muy température bi gën a kawe ci ëllëg ci alxames bi ñu ngi koy séntu ca Linguère ak jàpp boori Bakel bu ñu demee ba boori sow nag foofee ngelaw li ñuy woowee harmattan ngelaw li ñuy woowee alizé dana fi des ba léegi ba tax na foofee ñi ngi séntu fanweeri degré ak ñaar ca Ndakaaru jàpp boori Ziguinchor foofee la température yi di gën a néewee ci goxu Sénégal yi mbokk yi bu ñu dellusiwaatee ci xibaar yi rek di leen fàttali tekkaaral goo xam ni moom la ñuy séntu ci guddik tey gi le waaye tamit ëllëg ci gox yu bëri ci réew mi liñ ko gisee ci biir présentation bi fit bi mi ngi tàmbalee wàcc mu wane que ni nag nawet gi tàmbale naa jeex ci gox yu bëri ci réew mi te ci fan yi néew danañ ko gis boori Guinée loolu misaal nag nawet gu jeex tàkk ci boori Sénégal tàngaay bi nag dana tàmbalee fës li ko waral muy ngelaw harmattan bi nga xam ne mi ngi tàmbalee dugg ci dëkk bi température yu kawe fanweeri degré ak juróom-ñeent ba ñeent fukki degré dinañ ko séntu ci diggante diggu dëkk bi bëj gànnaar ak penku mbokk yi lii moo doon xibaar yi mën ngeen wéy di ko topp nag ci xarala yi nga xam ni moom lañ fi teg mu jëm ci boori Facebook ci Twitter waaye itam suñu chaîne YouTube ak site web ANACIM jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf